Maître El Hadji Diouf dafa génn dal ci Ousmane Sonko bi mu tuddee OS dal yu metti dafa woo taskatu xibaar yi def li ñuy wax conférence de presse moom nee na Ousmane Sonko est-ce que jullit la ndax jullit du fen te moom nee na Ousmane Sonko fen rek lay def nee na boobu ba léegi mu ngi doon toog rek di noppi rek di ko déglu nee na Ousmane Sonko il est dangereux nee na Ousmane Sonko est un homme dangereux maanaam nit la koo xam ne dafay lore ndax moom moo fi waxoon nañu rey président yi bu bàkkaar te moom nee na dafa dëkkale Ousmane Sonko ak waa Boko Haram yi terroristes yi nga xam ne dañuy jël ay bomb di taal seen bopp di reyale ay nit yu bëri ba pare yemul foofu mu xasaale ñi nga xam ne dañuy ànd ak Ousmane Sonko ñi topp Ousmane Sonko nee na ñooñu saaga rek la ñuy def ak tiitalaate nee na ñooñu ñoo dàq sax saaga client am Assane Diouf mais nee na sénégalais yi dañoo tàppet dañoo ragal Ousmane Sonko li tax Maître El Hadji Diouf génn nag di wax mooy ne Mamour Diallo daf ko jël pour mu nekk avocat am ndax Mamour Diallo bu leen fàtte moom la Ousmane Sonko takkal ne dafa sàcc 94 milliards Maître El Hadji Diouf nag nee na loolu du dëgg Ousmane Sonko ci boppam moom mooy naxekat bi ndax moom dafa sol mbubu avocat ne famille Meng ak famille Ndoye bàyyi leen ma tiital ñële su ma leen tiitalee dinañu fay parce que du ñu bëgg ñu takkal Mamour Diallo du ñu bëgg ñu jiiñ leen sàcc dinañu fay moom nag nee na avocat yi sax dañoo war a topp Ousmane Sonko ndax moom du avocat dañ ko war a topp yoon nee na procureur mënul dugg ci mbir boo xam ne ñaari nit la ñoo ko sekk muy Tahirou Sarr ak famille lébu yi moom avocat la nee na xam na li muy wax naa leen Ousmane Sonko ba mu laalee Mamour Diallo laal na laalaake te Maître El Hadji Diouf ñëpp xam nañ ne xeexu njaago lay xeexam du jeex kon fi mu nekk nii Ousmane Sonko mi ngi ci guuta mi ngi ci problème Maître El Hadji Diouf nee na mais li lay wan ne Ousmane Sonko amul xel wala ñi ànd ak moom li ñuy def baaxul mooy ne ñoom ñëpp la ñuy saag ku ànd ak Idrissa Seck ñu saaga la ku ànd ak Malick Gakou ñu saagal Macky Sall ñu saagal te moom nee na bu yóbboo ñu saaga ko pare na pour ñu saaga ndax moom ragul waaye nee na Sénégalais yi ay tàppet lañ en tout cas Maître El Hadji Diouf dugg na ci dossier 94 milliards yi léegi lépp dina leer